duma nelaw ndax mbëggeel gi ma am ci yow kaay nga jëlle ma ku sopp Muhammadu Rasulullah ndekete lii lépp yow la xayrul anbiya Muhammadu Rasulullah njol maka la ilaha illallah wa la ilaha illallah ay way ndekete lii lépp yow la xayrul anbiya Muhammadu Rasulullah yow Seydina Muhammad xoolal xanaa yëguloo ni bëgg dem àjjana sopp dem àjjana Seydina Muhammad ku ko yaakaar dem àjjana ku ko tuddee doom sa yàpp yaram araam na sawara yow Seydina Muhammad yàlla nee na yónneen yow yaay man may yow ku la topp na ma ku la mooy jàdd naa yow Seydina Muhammad yàlla nee na yónneen yow loo wax maa ko wax mosoo wax mukk te du ne maa ni la waxal yàlla nee na Seydina Muhammad danaa la may loo bëgg ba nga doyal xanaa yëguloo ni bis penc ñëpp dañoo riir seeti di kii di Adama mooy sunu maam mu ne nu man dey munu maara mu minde fii maa lekkoon garab gi dem leen ci Nuux wax ko yéen gàngoor gi ñu dem ci yonent yàlla noo mu ne leen loolu jafe naa maa lablu woon de sama xeet ci àdduna dem leen ci Ibrahima ndax mu ramu leen nu dem ca moom mu ne seeti leen keneen ba ma tojee xërëm yi mës naa sos wax dem leen ci Muusa kooku kat du leen nax nu dem ca Muusa mu ne faat naa bakkan jëf jooju tax na ramu leen duma ko mën seeti ji leen kii di Aysa mu jëm leen dimbali ba nu demee ca moom mu ne danaa leen xettali kaay leen dikk leen dem leen ci Ahmed moo di gën gi mbindeef mu ramu leen Muhammad moo di sunu chef kullu nabiyun yawma yub'asul bashatatliwa wala nabi yaay sama yonent giir ñi way naa nabi sama yaakaar kaay nga dolli Muhammadu Rasulullah gën na booba du tey ngeneel wàccagul bi muy gën Seydina Muhammad sama waay la sama waay la sama waay di mag na Baye Serigne Saliou Cheikhul Khadim rakki Maam Mor Jaara Serigne Ceerno Birahim Ndaama la ca Daaru Cheikhul Khadim nee na Seydina Muhammad yow daal wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahra wal mislu xattu lam yura walam yura fi siyami Cheikh Bamba nee na yoneen ahmaduna ahmaduna nihmatuna maqmuduna farxatuna wa jundumu diyadimi ku sopp Baye Serigne Saliou inni uxaatibu jamilu walin nabe yaay sama yoneen yow Seydina
سيدنا محمد أحب رسول الله سيدنا حبا تقى شرعا أهمال والولد ñoo bëgg yonen wala sa yablu mahsharan ma'abadi kubul hawani ulla lu wal jadadu lu wal hamdi fi jadi ajana cadenen la mu mel du gis yow laay andale sallallahu alayhi wa sallam la ilaha illallah jadi ajana fi lu wal hamdi cadenen foofu la de jaabi aljana fii li waawul hamdi ca beneen loxo xayrul anbiyaa wajaaga Madina gi delaw jom naa ne ku ànd ak nabi doo perte xayrul anbiyaa wajaaga Madina سيدنا محمد الذي أندل وصف سيدنا محمد نلي تلقى أيوة يوم الكي جلنا خير الأنبياء يوم الجلنا خير الأنبياء مني مولاني أندل أيوة سيدنا محمد نون ونودي مولاني أندل أيوة مكارم الأخلاق سيد عبد الكريم دوني شريف فلو قال سباي لا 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 ونودي يا ولاني أندل ci Kounoune central ngay mag ci Khalifa Mbaye baax yaay Couture ma léegi ma bëggoon laa laaj yow lan ngay wax ci tàkkusaanu sëñ Babacar bii mu woote tey ji waaw asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñëpp di leen sargal di leen ñaanal yàlla jàmm yàlla na ko sunu borom def ci barke yonent yàlla Muhammad ñu sant yàlla bu baax a baax a baax a baax parce que mënoon naa nekk ci leneen mais comme mi ngi nekk ci tàkkusaanu sëriñ Babacar ñu dibbee ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu-sangi aw ma lu tuuti di kontaan di ñaan yàlla bu déwénee lii mu man ren bu déwénee yàlla man lu ko ëpp ci barke weeru gàmmu wi parce que kontaan nañ trop trop macha allah parce que mënoon naa nekk ci leneen mais nag sant yàlla alhamdulilah kontaan naa.
macha allah ñu gis ne lii mu def nii yombul c'est parce que ku nekk xam na ne génération léegi bi leneen la ñu gëm lu bokkut ak lii mais yow nga ñu gis sa rakk def lii yow lan ngay ñaaxaat daal lan ngay waxaat sa rakk. waaw mu gën a góorgóorlu rek mu gën a góorgóorlu. noonu naa nekk di def ay tànn béer mbaa muy wuute mbombaay moo xamante mais comme ci yoonu rasulilaay la amuñu ci lu ci bég di ci kontaan sant yàlla bu baax a baax a baax ndax nee na da koo dippee sëriñam bi muy sëriñ Babacar. te Serigne Babacar bëggul kenn ku du Seydina Muhammad kon ñun dañ ciy bëgg rek di ñaan yàlla bu déwénee yàlla na fi yàlla may ñu fekkee boo déwénee dinañ gis leneen. waaw kay ñu ngi lay jaajëfal bu di la wax jërëjëf. daal di ànd ak sama caméraman bu ñaawul Massamba ñu daal di fas yéenee rek jël ambiance tuuti dikkaat ci yeneen mbokk yi. waaw Massamba nit ku baax Wayan ayan ng kula baglaraw deke kula banjuna ale kula siara nala jox nala sama xol bi khalifa yaay barami bi makanaaw ay waay la ilaha Tijan bëgg la no bay kañ leen bay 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 yaara naa la jox naa la sama xol bi xalifa yaay barami bi makanaaw ay waay maa ngi ñëw ci yow mi daal
Khalifa Ababacar Mbaye borom baax yaay couture mu organisé tey guddi Seydina Mouhamed dara jële ko Serigne Babacar Sy soxnaam taxaw nii kon il faut ñu laaj ko lan la yëg tey ci bisu jëkkëram. salaamaaleykum. maaleykum salaam soxna si noo def. maa ngi fi gërëm yàlla alhamdulilah damaa kontaan sama baat bi sax dafa dee damaa kontaan ndax gannaaw bu ñu sant yàlla jul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi gërëm sama borom kër ndax seetaanu ma benn yoon lii ba mu ko sosee ba léegi ba mu ko commencé ne da koy def ba léegi waa koñ bi seetaanuñu kenn seetaanuñu ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di gërëm bàcci di gërëm ñëpp macha allah di ñaan yàlla at mu jot mu gën kaa mën te da koy gën a mën incha allah. waaw sa borom kër ñëw xalaat guddi Seydina Mouhamed alayhi salaatu wa salaam yow lan la lay def loolu. waaw gën a fier si moom rek day gën a firndeel li mu doon rek ndax moom boo ko waxee bu la waatalee sax leneen lu dul Serigne Babacar xamal ne day caaxaan mais bu la nee barke Serigne Babacar si xamal ne si xolam dina te lu mu la wax dina ko ci def. waaw kon ñu gis ne dëggoom ak yëg nitam moo tax tey mu wootee waa koñ bi ñëpp génn kon yow looy dooli sa jëkkër daal loo koy gën a ñaaxal. di ko ñaan yàlla di ko wax rek mu gën a jàpp nit ñi su leen jàppoon benn na leen gën a jàpp fukk ndax nit mën ngaa luye 16 mën ngaa luye bâche mais nit kenn mënu koo luye bu olof ñaa nee na bu nit di uti alal yow dama nga wuti nit ñi te macha allah yàlla may na ko nit ñi te lépp xolam bu rafet moo koy te day gën a dem sa kanam barke Seydina Muhammad day gën a dem sa kanam man jabaram bu ma ko waxee am naa lu ma ci xam ndax yàlla boole wu ñu tey bàcc mi xam na si dara ànd bu yàgg boo gis dëgg la te lu ma wax si moom dama koo xam du lu may créer du lu may inventé yal na ko yàlla gën a def mu dem sa kanam nag te day dem si kanam ndax am na ñaanu waajur am na ñaanu soxnaam am na ñaanu ay mbokkam lu baax rek lay def macha allah. waaw kon bàcc Massamba ñu taxaw ak soxna sa Khalifa Ababacar Mbaye baax yaay couture moom mu wax ay kàddu yu rafet ci borom këram macha allah lii mu def nii yombul ndax ku amul jàmm ku ne mënoo lii ku bëggul sa jëkkër ku ne mënoo lii ku yéenewut sa jëkkër jàmm ku ne tamit mënoo lii ba tax na dañ koy jaajëfal ndax moom mi jigéen dafa woote tamit ay moromam ñëw wuy sil ko ci bisu borom këram kon Babacar Mbaye baax yaay couture dañ koy ñaanal gudd fan ak wér lii mu def nii bu déwénee mu def lu ko gën a lu ko duubul daal macha allah ba tax na dañuy duggaat ci biir xool ambiance bi bàcc Massamba daal di ñëwaat.
sopp naa la Sëriñ Babacar bëgg naa la su gën a bëgg Sëriñ Babacar su mel ni say baaraam ca kaw na màggal xalifa yàlla ba ñaay ajibo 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 ay Babacar bëgg naa la wuy ma yooy wuy ma yooy ma yooy ma yooy ma yooy ma yooy ma yaay ma yooy ma yooy ma yooy ma yooy ma yooy aka bulu sàggan ni Babacar bulu sàggan aka bulu sàggan ma ni bulu sàggan aka bulu sàggan ma ni bulu sàggan ma ni bulu sàggan yéen ana soppay Sëriñ Babacar si loxo ca kaw soppay Babacar si soppay Sëriñ Babacar si soppay Sëriñ Babacar si bulu sàggan ci Babacar bulu sàggan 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 ku ci sàggan ku ci sàggan ku ci sàggan ku ci sàggan ay dafa ànd ak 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 su jiitoo bu jiitoo bu jiitoo bu jiitoo bu jiitoo ma ni la ko jiital la ko jiital la ko jiital la ko jiital ak nanu leen way Ababacar nanu leen way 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 Ababacar nanu leen way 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 ana soppay Sëriñ Babacar si loxo ca kaw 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 góor gi ci ruq bee ma way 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 ay waay góor gi ci ruq bee ma way waye góor gi ci ruq bee ma way góor gi ci ruq bee ma way góor gi ci ruq bee ma way waye góor gi ci ruq